Merci encore une fois de rester fidèle au programme de Sénégal 7, l'actualité à temps réel, mais également très heureux de vous retrouver pour un nouveau numéro de la semaine dans votre émission Rendez-vous sur l'actualité, en compagnie de notre cher doyen Abbas ngeen miin ko ci Bonsoir Sénégal waaye dute jamono gun ko soxlaa moom Abbas mu ñëw ànd ak ñun ngir ñu càmbar tolluwaay réew mi namoon nañ leen vraiment. et ñu ngi leen di jaajëfalati ci ànd gi topp gi ci liggéey gu am solo doyen bi nga xamante ni kër gi Sénégal 7 abattre na ko tout au long de cette compétition moo xam ci Maroc mais surtout équipe bi nekk Dakar ngir mottali ba démb réception gaynde foofu ca palais ànd ko njiitum réew mi ak askan bi yépp kon ñu ngi leen di nuyu di leen baalu ak di leen wax ni topp leen ci sunu programme yi saa su ne di ñu taay di leen indil ay xibaar yu wér te wóor ak ay jotaay am solo Abbas mbégte lay doon ci ñun saa su ne di la dalal fii ci sa kër ngir ñu ànd waxtaanee actualité réew mi di la dalal mon doyen. yaa Moussa ñu ngi sant yàlla julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam di am mbégte di feggoog yow saa yoo ñu soxla ñu ñëw biir Sénégal 7 ngir waxtaane tolluwaayu réew mi waxtaane jamono waxtaane jikko waxtaane ponk yu am solo yoo xamante ni jàpp nañu ni que ni Sénégal tolluwaayam dafa war a dëppook jëfinam nga xam ni ci jotaay yu mel ni mën nañu di partager pour l'essentiel li nga xamante ni moom moo ñeel effectivement tolluwaayu réew mi ñuy beral cant nuyu aussi képp koo xamante ni yaa ngi ñuy suivre à travers vos plateformes. ok alors dañ koy bëgg a tàmbalee sa sentiment ndax ñun ñëpp seetaan nañ kaan gi ba yàlla defal nu ndam gaynde yi ñibbisi waaye tamit réew mi waroon leen delloo njukkal démb ci turu njiitum réew mi fële ca palais de la république ak li fa xew yépp bari na xëy na du xaj sax ci jotaay bi ngir dikkaat ci waaye ci tënk noo gisee jëf ji nga xamante ni jaar na ci njiitum réew mi mu jëm ci gaynde yi ci turu askanu Sénégal ndax dañoo ne ku def lu rëy da nga war a am lu rëy wallaay alors Abbas ngir ubbee ko waxtaan wi sa décryptage. léegi sama décryptage yow doo ma laajte sama 1-0 ya ma waxoon ca demi-finale bi moo am dama ko bëggoon dencal da nga ko bëggoon denc surprise mais du tee ñu tàmbali foofu ndax final ngay waral coow li di ndax bu 1-0 amul woon fi mu ne nii yëpp doom final bi du am kon internautes yi nañ ko du gisaane kat yënguwul ci lasraar yënguwul ci maamun waaye yàlla àtte na fii lañ toogoon dans Bonsoir nga ne baaxoo ma di wax ci football waaye pour cette fois-ci dinaa wax li ma gis loo waxoon yaa ma sax dama la ni woon Sénégal demi-finale bi day gagné 1-0 waaw suñu borom defal ñu ci ndam xawma dara nag ci wàllu football ok du tàndus nag yëg-yëg la woon gi ma am ak yéene gi pour Sénégal yëkkati woon ndam li enfin xam nañ ko ci yaa Moussa waaw jàpp naa ni ñangat bu njëkki mooy cette fierté nationale tey jii xar kanamu Sénégal ci tolluwaay ci biir Afrique ci tolluwaay ci biir àdduna wërngal këpp amaat na xar kanam bu bees xar kanam nag suñ ko dee wax am na ay tolluwaay yoo xamante ni mën nañ ko ci natt mais nga dem ci jongante goo xamante ni réew yi ngànk Afrique yépp dañu ànd dem jongante ko ñu tuddee ko Coupe d'Afrique des Nations mu am ci réew mu particulier muy le Maroc nga gis li ñu investir ci wàllu jumtuwaay nga xam ne que ni def nañ ci alal ju bari seen stade yi boo xoolee xar kanamu stade yi nga xool design bi nga xool espace yu ñuy utiliser yaa Moussa di nga xam ni que ni tolluwaayu football ci àdduna wërngal këpp romb na ci diggante ñaari jongante kese mais c'est l'économie du football moo feeñ architecte bi gagné na si technicien yi gagné nañ si maanaam boo xoolee képp ku yëngu ci infrastructure yooyu le xam nga ni que ni c'était une entreprise qui a porté ses fruits kon loolu jàpp naa ni que ni Maroc war nañ ko jaajëfal ngàcce nga laamal ko parce que taxawaayam wane na ni que ni ñoom am nañu ay infrastructures de qualité ba jàpp naa ni sax 2030
pour la première fois ñoom ñooy accueillir coupe du monde. Exactement. beneen aspect bi nga xamante ne mën nañ ko ci jàngat mooy lu muy final bi bëriwut yenn incident yi nga xamante ne won nañ ñu ko yu négatif naam mënta ñàkk ci ndaje yu ni mel mais la parfaite organisation loolu tamit CAF am na ci waaw góoram mais nag bu Sénégal demee match yi yëpp kenn masawu ko yëpp daf ko joué am ci ndam ba keroog final bi bisu final bi yaa Moussa gis naa nit ñoo xam ni lekk jafe na leen naan jafe na leen tëdd sax jafe na leen ngir seen xol fu mu toll pour Sénégal am ñaareelu étoile ci dënnu mayo bi kon li ñu waxoon keroog avant football xamul espace football xamul politique football unité la xam entente ak cohésion sport yi yëpp de haut niveau yi loolu dafa bokk ci socle bi li may jàngat nag ci équipe bi mooy ànd nañu mànkoo nañu ànd nañu dem jongante dem uti ji mais mànkoo nañu dégguma ci benn coow ci seen biir ci xiiroo ci ŋaayoo diw waroon na def lii diw defu ko mënta ñàkk nag mais gérer nañ ko loolu C'est important. bokk na ci principe bi nga xamante ne créer nag dynamique de cohésion pour que ñoom ñu ànd xam ni que ni benn victoire moo waroon mooy bi ñuy indil Sénégal keroog bi ñu leen di jox raaya bi président dalal leen ci palais de la République yëkkati les couleurs de la nation sénégalaise kañ leen jox leen ko ñu dem indiwuñu rek drapeau mais dañu indi drapeau ak coupe yaa Moussa loolu neex na yaa ngi fàttaliku boo nekkoon xale Ndeysaan. nga def pot de meew maa la ko nga gagné fierté boobu nga daan am jàpp naa ni que ni yaa Moussa lecture d'œil boobu moom la Sénégal war a taxawee tey macha allah. nga gis ni gagné nañu nit ñi nelawuñu ba bët set teewul le lendemain ñu foulé le sol sénégalais aéroport image ya ma fa gis fees na xol gouvernement bi ca bopp ba premier ministre Ousmane Sonko ak membre gouvernement bi yépp président assemblée nationale déetewaay le président de la république yaa Moussa Canades kon ci nation sénégalaise bi ba ci opposition ba ci ñi nga xamante ne dañuy jongante di xiiroo ka ngaayoo tous les jours di fàtt nit ñi bis boobu benn combat moo amoon comment rendre les honneurs à ceux qui ont rendu la nation sénégalaise fière ñu jëlee leen fa indi leen ñu dal seen hôtel ñu ne dañuy ñëw palais yaa Moussa am na ñoo xamante ni jam ñaajo la ñu dawee ba palais de la république en temps normal ñu bëri duñ ko mën daf mel ni yëguñu ko sax. yëguñu ko ndax mbégte bi. déggoo li ma la wax gis nga waaw y avait xawma lan la quoi dafa mel ni loxoy yàlla daf ci ne boo ñëwee keroog EMG nga taxaw xool leen xool mbooloo mi àndoon ak gaynde yi yaa Moussa honneur mënta romb lii waaye nag dañ leen honoré ba defal leen lu ñuy defal jàmbaar dëggantaan mooy ñu sargal leen jox leen li nga xamante ne Sénégal moom la am pour honorer doomam mooy nga jox leen les chevaliers yëkkati leen avec les honneurs liés à leur rang ñii am mérite ñii am leneen ak leneen nga ni déetawaay nga yëkkati 1500 mètres carrés jox ko ay joueurs xoolal ma image yi mais lii jar na mais lii Abbas sa njaboot gi ci kër gi tàmbalee ko soxna tuuti toute la coordination Ismaïla junior production bi mais les techniciens xoolal drone yi
lii c'est des images de Sénégal 7 dama ko doon suivre. waaw grand loo yëg keroog bi nga gisee. liggéey non j'étais fier du travail. xam nga liggéey. waaw ku ne da nga ci am sa cër. ñun suñu cër. waaw. feggoog cëru Sénégal 7. mais tuuti li gros plan ko. nga grande réalisatrice nga remercier si direction générale bi. remercier si président directeur général bu groupe bi. ci lii nga xamante ne def ngeen ko comme liggéey. une coordination. c'est toute une équipe. li nga xamante ne mooy les choix décisionnels. ba ci mise en œuvre. c'est toutes les équipes qui ont travaillé à ça. wallaay wallaay xam nga lii. ku mu doyul dara dootu la doy. mooy nga gis des moments forts. dans la vie d'une nation. nga immortaliser ko. non c'est beau. lii dafa rafet. les générations vont en parler. encore en parler. et beaucoup en parler parce que lii yaa Moussa. ku ne wa soxla nga bis bi. ci sa dund. parce que tu peux pas rendre meilleur service à la nation. lu muy lii. c'est historique grand. c'est très historique. en tout cas parce que bu ñu amee benn ñaar y a jamais 203. nga ne ma ñetteel dina ci tegu. ñeenteel juróomeel parce que on a les hommes qu'il faut. waaw pour mériter les 5 étoiles. kon fi mu ne nii seen équipe bi jox na askan wi ndékki. añ ñëw na. te ku la ci dig reer nga toog xaar ko. loolu dinañ ko gën a xuus ci biir waxtaan wi tuuti lii tomb bu njëkk bi loon tuuti mayaat ma image yi laataa ñuy jàll ci yeneen point yi en tout cas au nom peut-être de toute l'équipe. daanaka ñu ngi féliciter vraiment équipe bi nga xamante ni grand tout au long de cette CAN moo xam ñi ne Sénégal moo xam ñi nekk Maroc mais terminer en beauté à travers ces belles images. sur la coordination de l'équipe technique ku lim juuma ñëpp sans exception def nañ ci liggéey goo xam ne macha allah. yaa Moussa gis nga image yi. dafa dëppook image yi nga xamante ne amoon na keroog ca Paris am keroog ca New York. dans les grandes villes yi nga xamante ne. la communauté sénégalaise daf fa nekk. keroog j'ai vu des Sénégalais jubiler. ba 4 heures du matin à Paris. nga ne. billahi wallahi wa tallahi. ba 4 heures du matin. macha allah. c'est pour te dire que. fibre patriotique bi. moo feeñ. ci lu ñu bokk ñun ñëpp xoolal coupe bu ndaw boobu rek. boo ko doon nattee ci coupe bi. da nga naan lii du dara. amul solo déedéet amul solo. mais lan lay indi ci ginnaawam mooy li ëpp solo. beneen image bi nga xam ne war nga ko ci jàngat. mooy non tuuti dencal ma Sadio Mané bi ndax. waaw li introduction la rek grand bi. xuusagul ci point yi léegi nag. xam nga mooy lan ci point yi daane la foofu ñu dugg ci foofu laay daanelee parce que coupe bi nee nga nduru na lu ñàkk solo ci tuutuwaay bi. waaye am na lu mu làmbool léegi nag li coupe bi indi fa laa bëgg a xuus ak yow. xoolal li mu làmbool. waaw fa laa bëgg ñëw. keroog est-ce que dégg nga ku wax vive Diomaye est-ce que dégg nga ku wax vive Amadou Ba est-ce que dégg nga ku wax classe politique amul classe politique. waaw nous étions tous unis. léegi premier point bi. dañuy xuus ci waxtaan bi. acca du soxla. léegi. coupe bi defal nga ma film bi. fii fii tàmbale. Maroc mi organisé. Lions yi niñ ko songee. ni ñu gérer compétition bi. ba sacre bi. waaye nag ku def lu rëy da nga war a am lu rëy. léegi nag démb nag mu nekkoon réception bi. addina réew mi ñëpp ànd ko ca palais ba. bokk na ci d'abord li ñu bëri seetlu mooy pas toute l'opposition mais tey ces figures politiques. yi nga xamante ne marqué nañ histoire politique réew mi démb. ñu ngi woon palais. déjà yaa ngi koy wax léegi démb waxuñu waxu politique. daanaka ñëpp a bokk ndey ak baay. bokk na loolu kubbee ñu ko may. wallaay kenn xalaatul woon jotaay. tey jii nii ñooñu daje foofu ñu bokk benn tàkkusaan. bokk benn tànt bi. déjà premier point bi vite fait sa njàngat ci loolu. yow sa point boobu dafa am solo. waaw pour man. sur des questions d'intérêt nationaux. ñëpp dañu war a mànkoo déggoo ànd booloo ngir ñu am ndam. démb football la woon bu amoon ci basket ma ne la noonu la war a demee. bu amoon ci handball ci façon jeu bu mu mën a doon. dañu war a xam ni que ni li ñu boole moo ëpp li ñu xaajale. su fekkee c'est des questions économiques. dañ ci war a ànd it tamit. ànd ci wane ni que ni Sénégal benn bopp la. sur ces questions. c'est des questions yoo xamante ni Sénégal moo war a féete ñépp kaw. lu jëm sur des questions
d'employabilité des jeunes warul am parlo lu ñu war a pencoo la lu ñu war a waxtaane la parce que boo ci indee saafara indi saafara ci benn banqaas bi nga xamante ne réew mi moo ciy gis boppam sur des questions d'enjeux liées à la coopération internationale loolu jiital intérêt Sénégal dafa di loo xamante ni ñëpp dañ ci war a ànd ñu diisoo si sur des questions de justice loolu ñëpp dañ ci war a ànd comment rendre la justice aux Sénégalais amul parti politique warul am xajalo warul am seen ñëpp ci war a ànd d'accord ni nii lañ ko war a doxale s'il faut rénover la justice ñu rénover ko pour que buy rendre ses décisions mu xam ni que ni c'est une question nationale. En tout cas démb daal y avait la présence pour ne citer que cela muy Amadou Ba muy Khalifa Sall. ñëpp a ngi fa Anta woon Babacar yaa Moussa ñooñu nga liim. waaw ñooy la classe politique sénégalaise. xam nga lu tax. kanay deuxième. Amadou Ba bi ñu génnee ci élection présidentielle kon jeex na. statistiquement il vient après Sonko. jeex na après Diomaye. jeex na. donc yow amoo mbetteel ci. déedéet lenn ci opposition bi. awma mais ci ñëpp benn mbett am na ñu ñëwul de. yaa Moussa waaw le train de l'histoire waaw. dira que ñi waroon ñëw nuñu ku ñëwul nag sa affaire la ok xam nga am na loo xam ne mooy li ma la wax man ànduma ak diw mais fii amul parparloo ok xam nga lan moo am solo c'est l'unité d'ensemble pour hisser la nation sénégalaise au sommet de la gloire loolu mooy li ëpp solo ok te loolu mooy li fa amoon ok ñëpp di kañoon nañ leen bi ñuy dem ñii am yaakaar ñii ñàkk am yaakaar ñii bëgg ñu gañ ñii léeg et cetera waaye bi coupe bi jógee déggoo beneen leen dong nga dégg Sénégal ok avec ses couleurs mooy li nga taf sa dënn ok verte jaune rouge bu ne taf ak étoile bi tuuti te loolu la ñu bokk tuuti am na lu historique démb. Bof je sais pas si le terme n'est pas de trop. indil ma image rencontre Youssou Ndour ak Ousmane Sonko. waaw ndax boobaak léegi lu bëri ci askan wi ñu ngi ko doon xaar. donte gis-gis yi wute na ci wàllu politique. mais dafa mel ni coupe bi tamit dajale na ñaari figure yi nga xamante ni démb xëy na y avait trop d'émotion tuuti boo ma mënee mais loolu. Sëñ Abbas. gis nga waaw tuuti mais at ma ko waaye waa mu ngi noonu. gis nga rencontre Youssou Ndour ak Ousmane Sonko. grand beaucoup d'eau coulé sous le pont. waaw xam nga bëri na lu fi xew nag. yaa Moussa bëri na lu fi xew de. yaa Moussa lu xew. lu mënta ñàkk la. waaw Youssou Ndour ak. lu waroon a am la. waaw am ci jamono ju mu waree am. noo jàngate mais image bii ma jàngat. mooy li ma la waxoon rek. Youssou Ndour star planétaire la yóbbu turu Sénégal su ko kenn yaakaarul. ok bu lii amee dañ ko war a woo moom Youssou Ndour. mu bàkk leen comme nam ko daan defee te loolu la def ok munu leen may moom ay milliards munu ko mais baatam la mën a prêter comme d'autres l'ont fait Didier Awadi l'a fait comme d'autres l'ont fait Ibrahima Mboup de la RTS l'a fait dafa yuuxu ba baat bi kenn dëggatu ko man mii sama baat looloo ko rey keneen ak keneen am na ñoo xam ne dañ ci ñàkk seen bakkat dinañ ci ñëw ci biir waxtaan. est-ce que comprendre nga yaa Moussa kon moom laay wax gis nga bu nation bi woote jëlal seen cartour sans faire de publicité ok ñoom ñoo créé oto boobu defar ko spécialement pour que ñu mën a jëli ji joueurs yi teg leen dans de meilleures conditions mu doon seen contribution. mu doon seen contribution demandé wu ñu si dara kon Youssou Ndour li mu def daf ko war a def. contribution moom la def ok contribution moom la def mënoon naa ko ni sax Youssou gën a la xuus mais concert gratuitement nit ñi béggee wala artistes yi daje ñu organiser lu rëy sargalee ko Lions yi te lii ce n'est qu'un début ok lii ñu def yaa Moussa yow lan nga ci def comme sacrifice tere na la añ yaa ngi supporter ok yaa ngi yuuxu say technicien et cetera Sénégal 7 def ci loxoom macha allah wane ci lu bëri le mérite revient à Sénégal 7 mais pour terminer point boobu. waaw kon lii dafa neex yaa Moussa moo parce que tamit grand ci réew mi nga ne. waaw bëri na lu làmmi ñi waxoon ci diggante Youssou Ndour ak Sonko waaye démb saafonte gi vraiment. lu ban message moo ci war a jàll. parce que souvent le terrain politique xam nga nit ñi
bañante geeg defante geeg te pourtant waroo gis-gis am na ci kilifa yi mais léeg-léeg fu nu dajee respect feeñ. mbay peex da daan wax sama baay bu baax bi nee na bu réew mi soxlaa ñëpp ñàkk. ok réew mi soxla démba soxlawu ñu xam ku sant Jaata soxlawu ñu xam ku sant Sonko wala Fay ñun ñëpp démb benn sant la ñu am mooy Sénégal ok kese mooy lii ku ne lan ca waroon a def nga ko ñaata maaraa ñoo tëju doon ñaan yow joxe nga fi ay dog sax yow ca début bi dëgg la ma fàttali la ko waaw nga dëgg ba nga ni ñi ngi dem Fès waaw loolu nga waxoon na waaw kookee kon baax na te ku ne Fass xel dem ci Seydina Cheikh Aboul Abbas Ahmad Tidiane cëp te ku ne xam na ni réew mii bu nu xëyee bu nu gontoo li ñuy daj ci na siril xàkk bil xàkk waaw kon jeex na kon li ñuy may ndam ci coupe bi bu dee yàlla nangu ne li Sénégal di def ci Seydina Cheikh Aboul Abbas sa turundu mi ngi noonu kon coupe bi suñu coupe sa tur la yàlla yaa ko wax yàlla dégg nañu fin de citation suñu borom nangu na ko ok léegi nag leçon bi ñu siy tiré waaw mooy lan mooy na ci xale yi jëlee leçon laquelle leçon dignité courage patriotisme ak respect ok xoolal dignité bi nu mu feeñee bi entraîneur bi ne nañu génn xale yi yëpp dañu ànd ak moom ci engagement bi ñu génn dugg ci couloir. waaw mais grand loolu tamit jarut a commenter. jarut a commenter. ce qui s'est passé ci. c'était un rapport de force. ci duggaat bi. yaa jël risque. te lu ne mënoon cee xaj ba yàlla ñëw. rapport de force la ak geste bi si sa ñaancoo bi def. rapport de force la. luñ ci jàngatee loolu. mooy rapport de force. sa ennemi. marocain yi. man de ayuma duma spécialiste ci football. waaye boo xoolee première mi-temps bi ñoom ñëpp seen zone la ñu toog di jouer. nangu ñoo génn. supporters yi di ërtal. di yuuxu. di def lu ne. ñu déplacer la peur bëggoon déplacer la peur dans le camp des Sénégalais. arbitre bi ànd ak ñoom. du lu kenn di natable. lu ñëpp gis la. adduna wërgal képp ñëpp ko. ñi xam football nee nañu arbitre bi la mu def jaaduwul. nga ne déetawaay yaa Moussa. nga siffle penalty boo xamante ni. Sénégal am but siffle woo demoo VAR demoo fen nga siffle penalty boo xamante ni. mais xelu ñëpp a tey. mais coach bi lan mooy responsabilité am. lan mooy responsabilité am c'est le management du groupe. bi mu joxee l'alerte. booy yi accepté. alerte boobu nag. dafa changer. donne bi. Marocains yi commencé jànnaqe bi ñu raté penalty bi ci laa ne c'est fini. fekk carte gi dëpp nañ ko. man de dañoo raté penalty man penalty bi moo dawoon sama biir. nga ne. barke alxuraan al karim laajteel ci ma kër. penalty bi dafa daw sama biir ba man. madame Sow maa ngi lay ziar ak njaboot gi. mënatuma la. non moo xaw la baal mu jàll. non baal mu jàll. yaa mooy li ma la wax. am na koo xam ne toog na sukk di jooy. yaa Moussa gis nga. bi ma déggee doom ji ne baay ba imaam la waaye imaam baay ba daa saaga ndey laa pare ci yëf yi. c'est que. ku nekk ak ni ngay exprimer. dëgg la. parfois sa émotion. macha allah. mais. dañu raté penalty bi rek. laajal ñi ma toogal ma ne leen Sénégal jël na ko de. nga dem xaw ma penalty lay doon série de penalty xaw ma fu mu mën a doon waaye Sénégal jël na ko de coupe biir bi ngi Sénégal. Pape Gueye ñëw indi sa. Pape Gueye ñëw dafa lonk biir bi rek xam ça. noo réagir. équilibre ba tojoo télé bi. équilibre man kay te tëb naa ba taxaw sama kaw fa tey ñu naan waaw wàccal. papa wàccal. merci Abbas point boobu am na solo nga naan ndox. mais félicitations les gars. macha allah macha allah. félicitations alors soxna tuuti vite fait dañuy laal lu jëm ci wàllu prime yi. parce que tam dañoo ne ku def lu rëy am lu rëy sa commentaire ci. cadeau bi nga xamante ni jox nañ ko gaynde mais dans un contexte boo xam ne tamit am na ay wax yu sew yam parce que kaan bële bi ñu ko jëlee am na lu ñu diggoon gaynde yi ci wàllu suuf ci wàllu neexal mais am na loo xam ne jotuñu ci waaye bii paa tamit joxaat nañ leen li ñu ñëpp xam ci 75 millions ak parcelles yeeg yooyu noonu ndax même scénario bi dina mam déet parce que souvent ces cadeaux là tamit dafay indi ay polémique dafay indi ay coow déjà sa njàngat ci cadeau bi waaye tamit xëy na est-ce que naruta jur polémique tamit comme bële passé ni mu juree polémique. yaa Moussa. gëm naa ni de
ñii nii ñu jox 75 millions yii miette la ci ñoom ok du xaalis bi mais ñoom coupe bi ñu yëkkati jaral na leen lu ne ok ma gëmit ni ci ñoom ku ci bëgg 10 hectares am nga moyen boo ko jëndee dëgg la ñàkkuñu xaalis bi pour jënd 10 hectares ci Petite Côte bi ñoom ñii ñëpp nag parce que ay international la c'est des joueurs qui évoluent dans de grands clubs kon ñàkkuñu ko mais kañ bi njëkk bi nga xam ne man moom lay mettre valeur mooy les honneurs de dignité nationale yu ñu leen jox ordre national du Lion ordre national du Lion du mérite et cetera loolu mooy l'honneur de li la patrie ëpp valeur honneur de la patrie bi Sénégal am bu bëggee yëkkati nit yaa musaa nga ne ko pëy sa diggi saal say sët sax dañuy xam ni que ni sa baay wala sa maam jàmbaar la ok terrain yi accessoire la pour accompagner ñoom ñëpp am nañu seeni kër mais buñ leen ko joxe président yëkkati kaddu réew mi ñi nga xam ne ñoo ko war a matérialiser nañ ko matérialiser te bu mu am benn coow ku war a jot 75 millions na chèque yi gaaw ministre des finances ñu jox leen ko te bu leen kenn dégg staff technique bi ña war a jot seen 50 millions na chèque yi gaaw te bu leen kenn dégg ki yore wàllu suuf mais surtout suuf si moom laa la wax suuf nii yële dañ ko ku yore wàllu suuf waaw comme moom la ñu jox mission boobu na jël mission bi à bras le corps bu jox leen seen titre de propriété ñu téye te bu mu am benn coow ñun Sénégal dañuy bëgg di coow ci li nga xamante ne bu ko njiitu réew mi jëlee comme ndogal moom pare na si parce que c'est pas au président de la République d'exécuter c'est le chef du gouvernement Ousmane Sonko mooy coordonner la décision du président de la République moom moo naan ministre tel xoolal telle zone defal lii defal la ministre tel li président waxoon et cetera kon moom jàpp naa ne que ni matee na pour que na mu daan amee ak procédure ya mu daan amee ñu changer donne bi def ko te bul ci kenn am benn réclamation wala benn coow bi mu koy def mais jàpp naa ni que ni li ëppoon solo pour Lions yii mooy le titre titre bi dafa am solo de macha allah ngay football ñu ne la tu es champion d'Afrique ngay football ñu ne la xaw ma yaa gagné tel trophée loolu dafa am solo ci sa CV ak ci sa carrière macha allah te boo yii am na ñu nga xam ne am nañ fa 2 étoiles ñii ñi ngi soog a am étoile kon li nekk seen kanam dinañu bëgg a am ñeent ba juróomeel étoile bi ils sont capables unis ok le Sénégal est capable de relever tous les défis macha allah alors soxna tuuti am na image góoma mayoon sànq Sadio Mané ak coupe bi alors euro national Sadio Mané parce que ñëpp jàmbaar lañu waaye njàmbaar groupe goo gis am na koo xam ne ci moom la yàlla di jaarale cër gi ndax son apport sa détermination mais aussi sa posture ci final bi en tant que leader équipe bi ni mu regagné terrain bi fekk leen ci vestiaire yi scénario boobu lépp ni mu tëddi ba au sacre final alors ñu koy duppee ñancoo Sadio Mané démb askan wi yëpp amel ko njukkal njiitum réew mi ci kàddoom ci tur askan wi wax ko li ñëpp dégg alors xëy na moom jëmmam loo ko wax ci ay jëfam doyul ndax boo weesoo li muy wane ci terrain bi c'est un homme aussi ci terrain social bi ndax dafa jëf mbaaxam ba mu feeñ ci ay mbokkam fekk ci dëkkandoom fekk feeñ ci askanam alors sa jàngat ci kii di Sadio Mané ak li nit ñi di sàkku askan wi delloo ko ci njukkeel moo xam monument moo xam lu mu mën a doon daal vite fait ci Sadio Mané laataa ñu jàll ci yeneen point yi yaa Moussa kii nii de jaar-jaaram jar nay fàttali Sadio Mané ok j'aimerais bien que nit ñi réaliser benn film pour la prospérité pour moom am na yu ñu ci jotoon a def mais ñu adossé ko ak parcours historique am ba fii mu yegg si tey li tax ma wax la loolu yaa Moussa kii c'est un homme à féliciter à plus d'un titre ci wàllu football turam àgg na foo xamante ni tey
gëm naa ni sénégalais bu ne boo amee doom bu góor bëggoon nga mu àgg fa mu àgg ci wàllu football waaye moom yemul ci wàllu football te li ëpp solo dama ko dégg mu ni moom Sadio Mané nit mën nañu ñëw sa dëj déglu lii ma la wax c'est lui qui l'a dit je le cite nit mën nañu ñëw ci sa dëj ñu xeeb la est-ce que dégg nga wax ji sa dëj nit ñi ñëw ci sa dëj ñu xeeb la nee na moom bëggul ëllëg nit ñi ñëw ci dëjam ñu di ko xeeb ñu ne ko lu tax mu ni fa nga dëkk boo fa defee li koy dundal ilaa yawmi din da ngay dund et c'est ce qu'il a fait il mérite nos respects Sadio Mané Bambali dafa am lam fa def dafa transformer xar kanamu Bambali nekk une contrée plongée dans le pakao méconnu mais turu Sadio Mané yóbbu na Bambali ba tubaab ji di jógee Europe di ñëw di filmer ci Bambali yemu ci il a fait des investissements yu baax te dëgër pour lan ëllëg mu waajal reconversion gis nga football li may wax bu sa soupape yi commencé coller rek c'est fini ok kon moom il a compris que la meilleure façon d'exister c'est d'investir mu commencé def des infrastructures à caractère social yu ci mel ne ay hôpital yu ci mel ne ay terrain de football et cetera loolu pour jàppale askanam la ñu ni déetuwaay day comp ci lu mu am moom di dimbali askanam ci wàllu dundin ñu ni déetuwaay mu ubbi fa benn station d'essence amutoon presque ci secteur boobu yépp bi mu ko defee mu recruter fa ay doom yuy juddoo Bambali màggee fa ñu fay liggéey di ci daan seen doole yemu fa mu defar benn boulangerie boo xamante ni macha allah foofu mburu tappalappa moo fa bëri woon mburu fuuru bant yooyu ak ban yi moo fa ëppoon mu ni déedéet damay def benn boulangerie moderne tey boo duggee biir Bambali tu es fier que investissement yi yëpp benn nit moo ko def mais pour jàppale seen askanam kon moo tax moom la mu waxoon mi ngi koy jëf mooy fexe ba xar kanamu Bambali dund te moom it bis bu ko fi suñu borom moomee yàlla na yéex turam ilaa yow mi din dootul fay mais dañ ko war a matérialiser à l'échelle nationale macha allah macha allah j'invite le maire de Sédhiou mu def ko ci benn stade bu mag wala ci benn place publique bu mag gis nga nit sargal ko sagal ko ba muy dund bu ñu bay ba mu dee naka maam du Njaay Kumba Rose daan waxee su ma dee ku ma sargal baalu ma la wax na dëgg nañ ko sargal ca ba muy dund mu xam ne dundam am na njëriñ Sadio mérite boo duggee tey stade Abdoulaye Wade nga xam ne mooy accueillir les grandes compétitions ñu def fa benn statuette bu mag déjà am na musée foofu voilà ci biir musée bi mais man ci bitti laa ko bëgg ci bitti waaw ok léegi gis nga yàmm sax da ngay xam nga Demba Diop dañ ko tuddee stade moom Sadio Mané mii ci dundam war nañ ko mën a tuddee benn stade bu mag yal na ko yàlla def la collectivité war na ko mën a jël comme décision de Sédhiou waaw dégg naa ko wax nañ ko dégg naa ko ci seen kàddu autorité yi fa nekk nee na ñu ngi xool moo xam mbedd la moo xam mais jarul mbedd ci la muy def nit ki ci la muy exceller nga koy tuddee kon jeex na stade bu Sédhiou espérons bien wala stade bu Ziguinchor nan ko utile benn stade boo xamante ni moom lañ ne serait-ce que pour la prospérité ëllëg buy am compétition internationale buñ fa dee football dañu naan oui le stade Sadio Mané va accueillir la compétition ci loolu lay xaar lii nii dafa rëy macha allah yaa Moussa il a été un leader charismatique boolewul dara ak wax jëf lañ ko xamee ci jëf la taxaw kon Sadio mérite moi mon respect su ma ko yàlla dénkoon nii laay def jërëjëf su la ko yàlla dénkoon noonu ngay def kon nañuy bàyyi xel ci sunu dund ñu amal njëriñ sunu askan comme ni ko Martin Luther King waxee woon c'est important ne demandez pas ce que votre peuple peut faire pour vous Kennedy oui mais plutôt ce que vous pouvez faire what you can do for your country that's right ok that's right kon jàpp naa ni que ni macha allah waaw na nit ñi di bàyyi xel
lii nga xamante ne moom la ñëpp bokk ku ci am taxawaay gu mucc ayib nañ la citer en exemple macha allah di la honorer di la sargal di la yëkkati parce que ndam lii Sadio Mané daf ci joué de ma koy ñaanal nag une retraite paisible na bay de yaa Moussa man maa la ko wax de na bay tuuti ñu taxaw foofu tuuti attends Abbas dégguma la de nga ne yaa Moussa na bay kan na bay Sadio Mané waaw na bay Abbas li nga fi wax yëpp ak ni mu neex li ma wax yëpp ak nu mu neexee sénégalais waaw yaa Moussa bëgguma ñëw na bay gulwaar bi fi mu toll mënatul def lu ko romb la ma waxoon rek ci Augustin bul ñeddu suñu fédération moom itamit bu mu ñeddu suñuy affaire na bay yàlla am na beneen jën bu dul ndawal déjà sax moom newoon na bii mooy kaanam gu na kaan bu mujj na coupe du monde bu mujj après mu bàyyi nekk acteur économique dégg nañ la liggéey ndax réew mi dinañ bëgg mu bàyyi yaa Moussa buñ ko bàyyiloowul tey jii ëllëg ñoom ñooy taxawaat di ko dingat tey laa la ko fi wax noteel nga téye kon baax na man de dama gëm ni que ni lii mu fortaatu as néew mën na cee suturaal boppam suturaal ci askanam taxaw ci wàllu koom-koom def une grande reconversion nekk un grand chef d'entreprise carnet d'adresse am may na ko ouverture am may na ko koom-koomam may na ko xam-xamam bu ko mayul it mu ànd ak ñu muy liggéeyal ñu am xam-xam ñu ko jàppale comme ay Bakary Cissé son agent de joueur merci ma di ko féliciter moom itamit parce que boo nekkee ci ginnaawu nit da nga koy xalaatal lu baax di taxaw ci lu baax di ko xelal kon moom li mu def dëppoo na ak man li ma gis Sadio Mané félicitations ñancoo Inumbara Inumbara ñanco macha allah Inumbara ñanco loolu di ay kàddu yu fort tukkee ci sunu doyen Abbas xam naa li ñu dese ci waxtu bëreetul par rapport ak décryptage yi mais dafa am benn point boo xam ne Abbas mënuñu ko ñàkk bañ a laal itam di ci nuyuwaale laal la Pape Ibrahima ak équipe bi nekk Maroc ci seen taxawaay ci liggéey gi ñu def ci kaan gi defe naa am nañ fa benn décès officiellement waaw ñu ngi ñuy wax tamit am nañ ay doomi Sénégal ay doomi réew mi yi fa am ay gaañu-gaañu rawatina supporters yi nga xamante ni nii waxtu wi ñu ngi leen fa téye donte am na ñu bàyyi ñii fa des prolongé nañ seen garde à vue autorités yi ci xibaar ñoom i tamit ñu ngi jéem seen kéem kattan pour que tout rentre dans l'ordre mais Abbas foofu taxaw seetlu bi mooy ñaari peuple yi dafa am lu fi dox ci ay siècle ci lu rafet defe naa football waru ko yàq waaye àddina ñaawlu taxawaay Maroc moo xam ci final bi moo xam seeni comportement jëm ci lenn sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk te ay du yem ci bopp borom doyen donc ñu bëgg a décrypter loolu xëy na ak alerte ci autorité yi pour que ñu gaaw lépp dellu ci jàmm balaa yëf yi di àgg foo xamante ni nag après kenn du ko souhaité. bi ñuy gën a nekk xale daan nañu jàng ñu ne siltuis altuis fortuis donc loolu unité la football facteur d'unité la facteur de mbooloo la football wala sport globalement day jaxase war a créer ay ondes yu baax kon ma gëm ni que ni yi am nii yëpp c'est dans l'ordre normal des choses mais que les autorités sénégalaises en premier le chef de la diplomatie sénégalaise muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy yore sunu diplomatie nii mu paree discours bi démb dal na sunu xel ñu di ko ñaan moom mu jël à bras le corps mais Abbas on a déjà un mort officiellement waaw moom laa lay wax ni moo tax ma ni la moom na monter au créneau mu waxtaan ak am na ay sénégalais yi fam seen business ñu saccagé seeni place waaw moo yooyu yëpp mooy li may wax rek te image yi circulé wóoruma ndax dëgg lam déet ñu ngi naan am na ay sénégalais yu ay naar yi di wër ci dëkk ba ngir bund xataal de non yu ci bëri nag dafa bëri ay fake xam nga Maroc du sax man sama kàddu moo approprié mais dafa am réew yoo xamante ni lu ñuy def rek pour tilimal Maroc dañ koy def moo waral mu bëri ay fake mais du ma ni fake rek mais aujourd'hui enjeu yi succès bi kan bi am du neex ñu bëri mais diplomatiquement lu bëri dañ koy régler parce que sénégalais yi ñu téye leen fa ci biir compétition bi amul njëriñ
kon ma jàpp ni que ni le président de la République na jël ay instructions fermes ñuy massawu njaboot kii nga xam ne sénégalais la ñàkk bakkanam dans des conditions yi nga xamante ni neexuñu ñun en tant que sénégalais parce que ñun on donne notre hospitalité à tout visiteur du Sénégal. Ah, vraiment. Voilà, n'est-ce pas? Maintenant nag quand des compétitions du genre aussi s'organisent mu am du ñàkk xam nga la mu am yoo xamante ni ay incidents la mais diplomatiquement FIFA CAF kii ñi nga xam ne ñoo doon tourner autour du football dinañu mën a waxtaan pour trouver des solutions te kaddu yooyu dégg na président bu fédération sénégalaise de football wax ko démb dégg nga kon ñoom dinañ ci taxaw bañati rawatina tamit sanction yi nga xamante ne ñu ngi koy wax yooyu yépp ku ci ne ci ni nga ci war a taxawee ci fulla ci fayda ci jom na nga ci taxaw parce que lenn li mënuñu ko nangu mooy kuy tilimal suñu coupe bii kenn du ko tilimal kenn ndam laa ngi fii Sénégal ndam li mi ngi fii Sénégal te yàlla moom est avec Dieu et avec les justes. On a été juste, on a été grand et on a gagné avec la manière. yaa Moussa ñun sàccu de triché wu ñu. waaw foofu sax question. dañu gagné avec la manière. waxtu wee ñuy bëgg a dab. on a gagné avec la manière mais. dégg nga polémique au sein de la CAF. waaw ak waa Maroc ñi bëgg porter plainte. parce que jàpp nañ ne vraiment Sénégal anam yi mu gagné arbitre bi match bi ni mu tëddee ay sanctions daal ñu ngi viser Sénégal ni ñu buddee terrain bi. dellu siwaat image googu àddina gi gis mu circuler est-ce que Sénégal war nañ ko mën a condamner ci li nga xamante ne moo xewoon ci final bi parce que polémique baa ngi am. ñaari sanctions dem nañ sax ba ay 300 et quelques mille dollars maa ngi koy dégg ñu ne nat nañ ko dagg Sénégal am sax ñuy xaabaabal naan est-ce que Sénégal gi sax du ñu retirer qualification coupe du monde. mani ñaari benn nit la ñu war a sanctionner ak benn entité. CAF. dañ ko war a sanctionner. la CAF. waaw confédération africaine. déggoo li ma la wax defuñu seen liggéey. comment. CAF final bu toll nii yow nga ne ñu sanctionné. yaa Moussa final bu toll nii. da nga waroon fexe mbir yi yëpp jaar yoon. defuñu ko ils ont failli à leur mission ñoom. en tant que CAF. ak arbitre bi. moom dañ ko war a sanctionné waratul jore mbiib parce que matu ko. tuuti meer ma image arbitre. xam nga li may wax très souvent. nga ne kii dañ ko war a sanctionné. moom mii dañ ko war a sanctionné kii waratul yor mbiib. il ne mérite pas le maillot noir. ci terrain de football moo yàq lépp ci moom la jógee. lépp nag tout s'est déroulé dans les meilleures des conditions. waaye injustice ba mu bëggoon dugal ci Sénégal moo waral moom dañ ko war a sanctionner moom mii ak ndelam bii xaw ma ndelu koñoor la xaw ma lan ndelam bii kii waratul yor mbiib. CAF nag c'est comme toutes les grandes organisations. Médecins après la mort en Afrique. Les grandes organisations muy CAF muy UEMOA ak yooyu yëpp tout Médecins après la mort yow nga bay ba lépp ne mbasa nit ñi di béggee ngay jéem a yàq suñu xel dinañu fêter cette victoire de la CAN au profit des Sénégalais kenn mënu koo yàq après nag la ñuy def ñoom seen tëggal nguy la. waaye bu dee sanction dafa war a am Maroc la ñu war a sanctionner CAF la ñu war a sanctionner ak arbitre bi man xawma ci nag leneen waaye Sénégal moom waaw góor rek on est sur le toit de l'Afrique. On est sur le toit de l'Afrique. On a des leaders yu nekk sur le toit de l'Afrique loolu nag kenn duñu ko yàqal. Sénégal fa mu bëgg a àgg daanu fa àgg. On a meilleur entraîneur waaye yow tamit mi ngi nii. un mot pour Pape Thiaw vite fait. waay yaa Moussa kii dañ ko war a jaajëfal pour son management boolewul dara ak wax. en tout cas am na ñu foogoon ni du ko def de. ñu ngi koy soog a nommé at defagu ko ci bopp réew mi mu indil ñu ko xaw ma UEFOA la ñuy wax ma tur bi. mooy kaan bële na la. il faut waaw moo ñu ko indil ñu ni deete waaye ñu jox ko bii mu indil ñu ko kon kii jig nañu. waaw mais foofu dama fa bëgg a dugal question kañ la ñuy mën a gëm ne ñun suñu expertise locale mën nañu defal lu ne loo xam ne tubaab nga ñu daan gëm di ko yaakaar
di ko jox alal gudul jeex. moom mii nañu yokk ay ñoom payaram asaka alal gi ñuy jox tubaab bi joxuñu ko. moom. te ñoom li nañu ñu yokk payaram. Diomaye président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. waxal sa ministre des sports na yokk payooru Pape Thiaw. na ko yokk kii dañ ko war a fay 25 millions jëm kaw. 25 jëm kaw. mu nekk ci standard yi nga xamante ne. moo am ci àdduna wërngal kaw wante nga koy jox ay fukki millions ak ñett. xaw ma 13 millions ak 8 millions lañ koy jox xaw ma ah. c'est pas normal. en tout cas nañ ko élever. fay ko lu mat mu taxaw ci lu baax. Pape Thiaw félicitations hein. Tu mérites la reconnaissance de la nation tout entière. Moi je te félicite, je t'encourage à persévérer. nga taxaw ci discipline nga taxaw ca na nga war a taxawee ba yeneen coupe ñëw biir Sénégal. tu en es capable. macha allah waaw fédération bi aussi. gis nga li am sax lu bees ku dul changé du xam fu dëkk ne xee ñun dañoo sonnoon ak sunu fédération yële. ok doyen. une dernière question soo ma ci may ndigal. bismillah jubluwuma ci polémique. mais waaw comme tu es un professionnel des médias. wàllu image tamit nga yàgg ci am expérience. lenn ci askan wi comme télévision nationale moomeelu askan wi la. dañu xaw a fustiger seen qualité image ba ci démb ci mujj. vraiment am ñu ko nakarlu ne comment est-ce que tey jii nii ñu mën a am image yi nu mel yow da nga fa jaar am fa expérience jubluwuñu ci coow waaye dañ la bëgg interpeller comment se fait-il que tey ak moyens yi ñu leen jox ak exclusivité gi na am ci kan gi lu toll noonu tey jii ci événement ñu mën a négliger yenn qualité yi ma bëggoon cee am sa décryptage boo ma ko may. décryptage bu njëkk bi. mooy dafa am événement yoo xam ne il faut être dans l'événement. ok doo créer benn plateau parallèle. ñuy commenter. on avait beaucoup plus envie. tuuti yaa nekkoon ci régie bi. de voir effectivement des scènes de vie. palais plateau RTS. des scènes de vie noonu ko bañ ci mënee mais ñun loolu la ñu doon xaar. l'ambiance dans les rues de Dakar. comprendre nga. nga accompagner ko maintenant avec des images de drone. nga accompagner ko avec des scènes de vie yoo xamante ni voilà da ngay romb benn nit mu yuuxu. ñun loolu lañ doon truc maintenant bu ko RTS defee def na liggéeyam cërëm la. bu ko defulee it wàcc na liggéeyam. ok waaye yéen Sénégal 7 def ngeen ko ak yeneen i régie def nañ ko mais pour man lii nga xam ne mooy li ëpp solo. parfois da ngay départir de yenn kii yu classique yi. télévision léegi ci poche la. kii topp mouvement bi bu amee connexion day seetaan télé. donc télé ci poche la léegi. man presque lu ci bëri ci sama téléphone laa ko doon xoolee. yu ci bëri ci sama téléphone laa ko doon xoolee. donc tu as vu ces scènes des images. c'est ça. tuuti waajalal ma image yu Sénégal 7 ak drone bi pour ñu terminer ko. tu vois un peu c'est ça. parce que kër gi seen liggéey ci événement bi moom lu mat a jaajëfal la en toute honnêteté. voilà on a plus besoin tu as vu. waaw yii lañ bëgg a terminer. lii la ñu bëgg a gis. comment Dakar est sorti. comment le Sénégal a accueilli ses héros. xoolal image yi. et c'est sans commentaire. lii jarul commenter. bàyyil scène de vie bi. avec un micro ambiance. ok une micro ambiance rek. nga bay gaa ñu yuuxu Sénégal kii yuuxu fii piip mbiip mi fii. kenn jëkki-jëkki yuuxu xam nga. yooyu mooy créer cette proximité. ba ki nekk à l'étranger. nekkul ci scène bi. mais dafay am regret. mais man su ma xamoon kon. jërëjëf ma dem. kon pour man. vous avez réussi avec brio. mais féliciter Soxna Lalla. avec toutes ces équipes yi nga xam ne déployé woon nañu. dem fi nga xam ne mooy ci CAN bi. yéen tamit fii en interne. vous avez joué le jeu. vous avez joué le match. le match vous l'avez gagné. mention spéciale pour man à l'équipe technique. oui grand ñun la ñuy faral di gis ñu toog fii. mais grand bu dee yàlla dëgg rek la bëgg. mention spéciale à l'équipe technique. derrière toutes ces
images-là, c'est des hommes et des femmes. Absolument. Vraiment. Alors, tout était mon douma tagoto, mon damay bay nga tagoto ak de belles images ak image du Sénégal c'est. En tout cas, félicitations Yamoussa. Abbas. Félicitations pour le Sénégal qui gagne. Machallah. D'autres trophées. On se donne rendez-vous à dimanche inchallah dans bonsoir. Waaw jeexna. Waaw touti tagoto bi image yi la quoi. Touti big up. Et Lyon rugit sous le soleil d'or. Le stade tremble au rythme du tambour. Nos cœurs battent au chant de la victoire. Teranga, l'Afrique nous voit briller. Rappé vert et les griots racontent nos espoirs déjà. Fiers guerriers sous les projecteurs. Les pas dansent, aiment pas l'accent enivrant. Chaque en 2025, le rêve est devant. Ouais, ouais, la gloire en chantant. En 2025, le rêve est devant. En 2025, le rêve est devant. Ouais, ouais, Lion du Sénégal, le monde entier. Oh, les pas dansent, aiment pas l'accent, n'y est pas. Les griots racontent nos espoirs déjà. Fiers guerriers. Et Lyon rugit sous le soleil d'or. Le stade tremble au rythme du tambour. Nos cœurs battent au chant de la victoire. Teranga, l'Afrique nous voit briller. Rappé vert et jaune flotte dans le vent. Les pas dansent, aiment pas l'accent enivrant. Chaque dribble écrit dans notre histoire. Le trophée nous appelle encore. Oh ouais, ouais, Lion du Sénégal, le peuple debout, c'est notre carnaval. Oh ouais, ouais, la gloire en chantant. En 2025, le rêve est devant. Minuit sonne, la fête ne s'arrête pas. Les griots racontent nos espoirs déjà. Fiers guerriers sous les projecteurs. Le sol vibre de nos clameurs. Enfants de Dakar, la lumière va nous porter. Écoutez les tam-tams, pas notre carnaval. Oh ouais, ouais, Nagouam en chantant, rêver devant. Minuit sonne, la fête ne s'arrête pas. Les griots racontent nos espoirs déjà.